maaleykum chers internautes Univers Info TV Buzz SN TV ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar comme ni ñu amee habitude ko def ba tax na heure bu actualité amee dañuy def le maximum pour vous faire plaisir ñu ñëw seet si koo xam ne duñ ko présenté muy Djimbory fa seenee seq ak moom waxtaan boo xam ne dafay atu lépp loo xam ne mi ngi ci showbiz donc sans plus tarder rek dama koy jox mu nuyoo ñu daal di waxtaane lu yaatoo yaat ci showbiz Djimbory noo def. waaw maa ngi nii maa ngi leen di nuyu di nuyu. seen téléspectateurs yi ma leen di nuyu ñi ñu seetaan yëpp di nuyu suma grand Abdou Aziz Sylla Camara Mbaye Awa Mbuub ñooñu noonu Ami Ndiaye présidente groupe Top Ka ma koy nuyu bu baax wax dëgg yàlla di nuyu soxna May Jaxate Alimatu Korea bàyyuma kenn daal maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp aussi yéen tamit ma leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm ak salaam wax dëgg yàlla ba li ngeen di taataan si fii ngeen am ko te boo leen ko yóbboo tamit yàlla na yàlla def ñi ko war a dégg ko te buñ ko déggee ñu jëriñoo ko daal waaw. jaajëf ñun tamit ci opportunité bi nga xam ne may nga ñu ko ñu toog waxtaan ak yow dañuy wax li nga xam ne moo di actualité ndax tey jii ku xam Djimbory xam ko ni Ndeye Gueye xaritam la ngeen waalam la defoon ngeen ay plateau comme mën nga ñu wax ci moom lu baree bari ñu daal di gis ki nga xam ne moo di borom këram def benn sortie mais adressé wu tout au fait mais bi mu waxee xel yëpp ci Ndeye la ñu dem ba daal di prononcer seen divorce. waaw xam nga Ndeye Gueye moom. suñ ne papa dafa génn am lu mu wax ci Ndeye Gueye mais bi papa génnee benn génn moo génn la génn après téeméeri génn am léegi nag xam nga kiy wax ak ñu génn kan moo ko jox Ndeye Gueye. bi ñu xoolee ci sëy lay wax ko fait. non xam nga tey dafa génn def sorti bi mu defee sorti dafa wax rek sànni léegi am ñu génn tamit benn nit moo génn junni nit génn yaa ngi dégg jox ko Ndeye Gueye léegi kan moo ko jox Ndeye Gueye papa ndax Ndeye Gueye lay wax ñee tamit lu tax ñu ne Ndeye Gueye lay wax ba pare xam nga sëyu papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye su réseaux sociaux nekkoon sariya daanaka ñoom mënatuñoo ànd parce que tas nañ ko ci internet ñaata yoon bëri na benn scénario la mooy ñëwaat nii mais li may wax tey xam nga lan la sénégalais dama bëgg ñu dimbale papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye nañ dimbale Ndeye Gueye dimbale leen ko dimbale leen Ndeye Gueye parce que lu tax ma ne nañ dimbale Ndeye Gueye xam nga souvent léeg-léeg nit mun na nekk ci dara yaa ngi dégg ay nit di ci coow ba pare boobu ba léegi ndax mënuñu woon dem gëstu Ndeye Gueye ba pare doog a ñëw wax Ndeye Gueye mais li ci kaw rek la ñuy wax ci Ndeye Gueye. mais Djimbory ku jël sa problème exposé ko tamit ci réseaux sociaux yi ku nekk am nga droit wax ni nga ko xalaatee parce que papa moom moo génn en personne moom moo taxaw wax ci sëy moom moo conseillé te waxam mu wax tamit dafa xaw a clair ndax boo déggee mu ngi naan moom mësta victimiser wu mësul génn jooy ci réseau te tout récemment gis nañ ki nga xam ne moo di Ndeye Gueye dem na place Mame Ndiaye di ketal benn sëram bu am feebar te foofu da doon jooy en direct pour nit ñi aider ko. waa xam nga tey moom. waxul Ndeye Gueye directement xam nga lu tax yéen tamit ma ne leen dimbale leen Ndeye Gueye parce que Ndeye Gueye dafa jara dimbale parce que booy seet Ndeye Gueye tey dafa tiim àddina parce que mënatul dellu fecc ci Bercy li mu defoon mënu ko defaat am na lu bëri weesu na yaa ngi dégg kon tey ak fi mu toll nii parce que nit ñi dañoo xool fi Ndeye jaar yëpp ak fi Ndeye toll dañuy gis ni ñu si bëri dañ naan non Ndeye Gueye dafa tardé fi mu nekk fi mu lii fu mu laa léegi bu fekkante ne Ndeye Gueye même bu génnee jooy léegi Ndeye Gueye ñu koy wax loolu lépp lu kan moo tax ñu ko koy wax. waa léegi kon papa Djiné boo leen nee moo ni Ndeye Gueye nangam papa Djiné dafa naa ne xanaa xelam xalaatul génn pour wax gaaruwaale Ndeye Gueye non non wax dëgg waaw dimbale ko waaw waaw waaw. waaw waaw non man demul si kenn pour man non xam nga tey Ndeye Gueye
ak Papa Boy Djiné bokkuñu tey caméra yi yëpp bu ñu ñëwee di ma laaj man Ndeye Gueye moo tax ñuy laajte mais Papa Boy Djiné bu sëyul woon ak Ndeye Gueye caméra yi duñ ñëw ci man comprendre nga li ma la wax kon damaa def ni waxul Ndeye Gueye parce que Ndeye Gueye fi mu war a gi Ndeye Gueye fi mu ko doon gis moom Papa Boy Djiné ñun ñu di ko fa gis foofu la demaat jooy foo leen ko doon gis si caméra ku xam Ndeye Gueye foo ko xamee si caméra léegi est-ce que Papa Boy Djiné bi génn foofu ngeen ko xamee. mais jàngat bi lay laaj au fait maanaam wax ji ni nga ko jàngatee la lay wax. non parce que ni mu ko waxee tamit nañ waxante dëgg dafa adressé directement Ndeye Gueye. non xam nga man damaa ne xam nga Ndeye Gueye moom Ndeye Gueye ma jabar kenn du ko gërëmal jëkkëram du dëgg man daal diiran bi ma ànd ak Ndeye Gueye man bu ñu musaana dem fenn même ñu jox ñu fa 1 million ñu war a séddoo bu jotee xaalis li muy njëkk a def mooy lu mu jëndal papa du wax or du wax yére du wax daal du wax dara danaa nañ jaar xaw ma kii ma jëndal fa papa xaw ma ay naan yu neex ak yooyu noonu la koy jëndee papa dama koy gis papa xoole sa wéef ñëw na woo fa Cheikh Gueye ñaaña maa ngi ñëw kon xam nga Ndeye Gueye kon wax dëgg yàlla gàcce ngalaama quoi non xam nga sëykat ak rafet jikko du benn ci man diiran ànd bi ñu ànd loolu laa xam ci moom ni jikko bu rafet la ba pare Ndeye Gueye tey fu mu dem bu guddi jotee day mel ni bu ñu musaan dem fenn day découragé ci lépp naan yu Jimbori wool papa wala ma dem foo woowuñu papa du dem quoi ba pare léegi dama leen di laaj benn affaire bu tey ji bu ñu tegoon Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye ñoom ñaar ñëpp wax naa leen ngeen yërëm leen kan moo ci gën a kan lañ ci war a ëpp yërmande ci ñoom ñaar ndax lan. mooy jigéen te pare geste yi nga wax ni jigéen bu baax moo koy def. du loolu le parce que papa am na doom Ndeye Gueye amul kuñ koy xoole yërëm leen Ndeye Gueye comprend nga li mu la wax parce que fii kenn ku nekk bu guddi jotee am na koy kot foog moom ndey bu guddi jotee kan lay kot nañ yërëm Ndeye Gueye léegi Ndeye Gueye lu toll ni li mu marqué si empreinte am ak li mu am nii ndax benn la moom la ko ñëpp yabe wax leen rek moom la ko ñëpp yabe léegi xam nga Ndeye boo leen ko gisoon loo leen ko war a laaj li nga doon def ñan nga ko jox toog am na lu mu doon liggéey di ci am xaalis di ci am nangam ak nang di ci am lépp kan la ko jox ba mu jeex tàkk ay mbokkam la jëkkëram la wala kan la wax leen rek Ndeye Gueye lu tax ma ne leen yërëm leen ko man dama ko xoole ci côté bu bëri fii nii kenn ku nekk wax dëgg yàlla bu ñu waxalee yàlla da ngay jub sa buntu kër rek sa doom daw gàttandu la mais moom ak kan moo koy gàttandu kenn ba pare mi ngi ci sëy bi toog di xaar dañ ko ñaanal yàlla balaa mu dund téeméeri at te tamit sëy bi yàlla na ko ci yàlla may doom mais imagine Ndeye Gueye li muy denc te yéen yëgu leen ko waxuma ne am na lu mu denc de mais boo leen liiree Ndeye Gueye liir ko bu baax xam ne am na lu mu denc lu mu leen waxul wax dëgg yàlla wax leen rek xam nga tey bu jëkkër di man bu amee naqar Ndeye am na naqara parce que xam nga Ndeye ban naqar la am ay boo nekkee ci koñ sa morom yëpp jar bëy jaroo bëy njëgu bëy ngay doon est-ce que Ndeye Gueye dafa war a nekk njëgu bëy loolu rek dafa doyut man bu ma doon sëy ak moom naqar googu laa koy bàyyee du ma ko si tegal leneen mooy ay nawleem ay nawleem fu ñu génn liñ koy njëkk a def mooy di ko xas yoroo dara amoo oto amoo vélo dara amoo ko da ngaa perte ñenn naan màggat mu perte di ko wax lu nekk waa léegi moom lu tax mu perte lan la ko jëndee sëy kon ki tax mu perte ko ndax kooku warul gën a collé si wetu Ndeye Gueye wax leen rek ah non déedéet bu dee Ndeye Gueye lay waxal laa wax xam nga génn di wax boo xam ne da nga kaa wax nii rek sànni ko kooku kan lay waxal wax leen rek boo nee sama waaw di xam nga yéen wax la rek yu ñu indi fii parce que Ndeye Gueye ma nga ca kër ga toog ma nga fa nii non Ndeye Gueye ma nga ca kër ga moo papa ñooy kottante ña nga fa yaa ngi dégg génn fa mais bu fekkante ne da nit ñi niñ ci jàppee naan noo diw nee na làmbam nangam mais Papa Djiné sama xarit la mais Ndeye Gueye fekkeewu ko ndam yéen tamit bu dee Ndeye Gueye taxul muy daanoo te moom ay moroomam ñi muy bëreel ñoo ko mag fuuf moom génération ñoom caatu fooraa la ay moroomam génération ñëwaguñ sax ci diapason bi te moom yàlla def na muy bëre ci kaw
gis nañ fi roi des arènes boo xam ne tegale na 8 défaites te mujj na nekk roi des arènes moom na entraîné te gëm boppam jeex na mais papa du pour réseaux sociaux bu fa ñëwee kon rôlu Ndeye Gueye la jël du dëgg kon ñun bi ngeen ko déggee rek automatiquement palaasu Ndeye Gueye ngeen ko jox parce que moom loo ko xamee signature mu def làmbam dem ñibbi mais Ndeye Gueye loo leen ko xamee réseaux sociaux fa la war a mën a nekk wax dëgg yàlla dem leen di wax rek. mais divorce am na wala amul parce que. démb confirmé am na parce que nee na bi mu wax ak Adama moo ne na ko Ndeye ngi sama wet. non divorce amu ci xam nga Adama moom lépp lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la day duul comprendre nga li mu la wax waaw ba pare gis nga Adama buy live téléspectateur yi mu ne la da koo am. voilà boo mun bu nee la maa ngi ak 12000 personnes ñu ngi ci live bi nga fekkoon fa 18000 personnes yi rey seen ndey rek doomeeraam jeex gis nga ñooñu doon dugg ci di ñaan Adama ñoo gën a nekk doomeeraam ñëpp dañuy duul biñ ko defee si bastuun billahi lazi la ilaha huwa yorul sarub maamam yoru ko day duul duuli mbaam yoru ko déggoo ma xoola nii soo leen moytu weer bi su jàllee beneen weer bu ñëwee naa dëgg ndey vidéo yu bëri pour wane ni ñooñu yoruñu sarum ndeyam pour wax la carrément dama laa wax ne man affaire day tàng sama xol quoi c'est-à-dire que da ngay gis benn nit mu toog naan yor naa lii nit di ko si jox ay millions di ko si jox lu kenn xamul li ma yoruñu xaaj bi dañuy duul ba mu nee bas cuun non du ma wax ku ma yor li ma yor moom bu ma paree génne rek naa ko génnee toogoon nañ fi nit toog fii di mbatti xaw ma xel bu sell ma ne ko yamal mu bañ vidéo yi ma génnee mu ngi nii daw na lekk xaalisu jàmbur si kii laa ko waxe kii di ko weddi man lu ma ne la yor naa ko laa wax ñoom xoola yoruñ dara bu leen Adama génnee fii barki dem mu ne leen dafa yore vidéo bas cuun dama kaa woo téléphone billahi lazi yoru duuli mbaam ña fa dugg di woote noonu scénario la bu bees buñ leen indil yéen dañuy duul rek moom ak ñi koy ñaan ñëpp duuli kese ay bande wuyu lañ yu bon koson xoola sénégalais nañ yeewu si doomeeraam yooyu seet nu ñuy def ak ñoom parce que kiy def yëfi doomeeraam ak ki kay ñaan yëpp doomeeraam lañ dëgg lañ waxan waaye déedéet non si moom contexte bi muy defee laa ko indil pour wax ko woo naa ko mu saaga ma ndey yëpp ma ne ko diw mu ne waa ma ne ko da ngay duul yoroo vidéo mu saaga ma ndey am na ñu ko dugal sax yéen nañ koy gis yoru dara léegi xam nga léegi bu bal lañ xewal wax naa leen ne leen Adama bi mu commencé live ñi doon jël taatu nit ñi doon sponsorisé taat yi ñëpp wax naa leen xam naa leen lu taxoon mu ne ma defal ma vidéo nga wax ni du ma nangam ma jox la iPhone jox la ni xam naa ñooñu ñëpp sëriñ ñi doon sponsorisé yëpp xam nañ ko xoolal lu toll ni li ñoom léegi dañ ni coowal internet dafa sëy yi dañoo am coow ñan ñooy coow Adama mooy coow Sokono Seres Roxu mi nga xam ni conscience am dafa xaru kenn nobatu ko comprendre nga ne la ak kii naka la tuddati borom bobbu tal bi mel ni ndaalu dëmm Ahmed Cissé waaw léegi mais yéen lu tax entour boobu lëmbe leen ba pare barki démb xam nga man maa doon jéem di leen weer yàlla moo leen weeral boppam xam nga ban weer la leen weer nit moo taxaw ni ñàkk naa ci ñoom 7 millions ki leen jox 7 millions ñëw na si man woo ma téléphone ma wuyu mooy Malick Naar mu ne ma yow yaa ni Amina koñ la man Malick koñ laa Amina wu réew la demal Amina jox la fukki dërëmu Mali joxuma ko te xoola ma wax la yooyu ñuy wax noonu li ma yoruñu xaaj bi bu ma bëggoon jaxase loolu noonu mun naa génnee lu xam ne yéen 2 ans si ngeen ni kaa 2 ans si ngeen ni kaa. kon da nga jàpp ni coowul Malick Naar ak Amina Poté lu ñu créé la wala ay fay la ci am. créé wuñ ko Malick moo demoon di bëgg a wor Amina wor ko rek jeex na. mais enregistrement lañ wax. parce que ne enregistrement la mais bi mu ko enregistré est-ce que xam ngeen audio yi. est-ce que xam ngeen audio yi du kaa li ñu wax ci audio bi mooy kaa bi lan la Amina dégg ci biir audio bi bu ñu ko defoon Amina day dee. mbaa mu dox en personne da nga déglu audio bi da nga dégg audio bi. déglu naa audio yi benn bi 12 minutes la beneen bi 3 minutes maa ngi ko yore. lan la ciy wax. non loolu mënuma leen ko nettali fii dafa naroon wor jabar ji donc jabar ji jotaat audio yi joxe ko ba pare gel moom ki ko enregistré moom xam na ko. ñi mu ko jox tamit xam nga dañ ne Amina moo joxe loolu mooy information bu dee enregistrement yi am na keneen ko xam ne ki mu doon waxal kooku ndax joxewut
mooy ku jigéen ki mu ko seet. waaw yow moo am ñu ko xam ne bi ñu paree la naan defal nday yu nangam yu kenn xamut xam nga man lu ma mën a wax te wax ko daal ñun sénégalais yi musuñu ñàkk fayda mais danoo ñàkk fayda xam nga lu tax ay nit dem ba Europe fa liggéey neexee am na si kenn ku xam ni daf ma woo téléphone ma yeex a wuyu ma dem ba àgg ma wuyu ko ne ko yow bi nga may woo maa ngi dawal mu ne ma yow xanaa vélo nga doon dawal wala moto munoo am oto xam nga xoola sama compte 30 lu ne mu lim ko ma ne ko ma ne ko yéen da ngeen dem ba Europe fa liggéey neexee ngeen war a liggéey nekk fa di duul ñu leen di fay léegi yéen nan ngeen di imaginer groupe boobu encore waat ñëwaat di leen wax sénégalais yi di gëm di vie di partager ñooñu actuellement dañ doon weer Malick de mais ñoom weeru waale nañ ci. mais est-ce que tamit focus bi jàppoon ni tamit ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy yónnee vidéo yi tamit ñoom ñooy sur ça aussi ndax ñoom dañoo tuddee seen bopp ay influenceurs. waaw léegi ñoom ñooy am seen ay cas di leen ko envoyé. waaw di leen fay. waaw embauché leen di leen fay waxal loolu. voilà mi ngi noonu. tey jii est-ce que ñoom amuñu responsabilité ci li nga xamante ne moo nekk daal. waaw xoola ñoom waaw mais déglu ma wax la xam nga Malick Naar moo yamul fi mu war a yam parce que Malick Naar fi ngeen dégg ay audioom ak ay waxam du foofu lañ ko waroon dégg bu yamoon ci sëy kese est-ce que ay audioom dina feeñ mais yamul si sëy day mbaqi mel ni mbaxal muy bax fu ne mu dugg fa waaw ba pare tey Malick Naar erreur bi mu njëkk a def mooy bi mu ñëwee fii tak mu ne yor naa loo xam ne dinaa si dund ba dee du ma ñàkk sénégalais wala gambien est-ce que ñi mën a wax loolu ñi ma ngeen ko wax ku ko si wax sa mbokk yëpp jël seen bagage ñëw du dëgg xam nga nit ki daal bu dee da ngay sëy ak jigéen yow yaa ko war a yilif yow yaa ko yilif yow yaay def yëf yu góor wan jigéen lu xoola jigéen da ngay fexe ba mu rus la wala nga fexe ba mu ragal la mais bu la xoolee nga ñàkk fayda ni gafak ak jox mais da lay yëpp waxal rek mais Malick live fu ñoom Californie ku jóg mi ngi ci biir live yëpp foo gis ñu ngi ko taf live yëpp ñu taf ko fa lu ne mu ne mën na ko Malick Naar li muy play nii deuxième saison bi lay joué première saison bi moom nekkul woon acteur bi xam nga loolu première saison bi xam nga acteur bi kan la woon moo gét dañoo rocc moo gét Malick continue te moo gét moo ëppale li mu doon joxe Malick Naar parce que moo gét da daan yéeg ci jet privé yi dugal fa mbaxal jàpp mbër yi yóbbu promoteur yaag supporter yaag ñooy bëre yëpp Malick kan la fi paasal ah mbal réll non dama yor dama lii dama laa mais borom ngàdd guro bu xarul daa faale borom paña Sénégal doo leen am fulla wax ak kii. mais tey sëy bi Amina tamit xaw na def ay sacrifice ndax boo xoolee arrêté na liggéeyam sax nekk. xoola ma wax la dara Amina Poté li mu jaay Malick Naar Malick munu ko jënd dafa xam nga Malick amul njëgu Amina xoola am na ñoo xam ne dañoo bàyyi réseaux sociaux dañoo bàyyi seen jëkkër dem ci réseaux sociaux munoo maa tere lii may def ñu ci tas du jeex mais ku bàyyi réseaux sociaux bàyyi fu mel ni TFM bàyyi liggéeyam bàyyi buzz bàyyi publicité bàyyi sponsor bàyyi lépp dem topp la sëyali la kooku bëgg na sëy wax leen Malick li ko Amina jaay jënd ko jëndul loola ni muy def nii man damay wax rek Amina suma jigéen la suma xarit la mais Malick moo war a yem ci kudd ñu roof ko ci gayet démb dafa doon wax ak Ahmed Cissé bandi la boo xam ni arxuraan boobu mu leen di wax sangoowu ko da koo sëlmoowu doomu seex dajaal la du nitu dara comprendre nga li mu la wax dafa nax Malick ba Malick saaga Gambien yi léegi Gambien yëpp ñu ngi génnaat di saaga Malick Ahmed Cissé booy wër rambaaj jàppal Ahmed Cissé rambaaj bu mag a mag la mun naa fexe ba yaag bintu ngeen jaxasoo mu naan man maay sëriñu nandite yi kay bul wax loolu waxal yow yaay sponsorisé Iblis nitu Iblis la Iblis parce que lii nii ñoom ñuy def mus naa woo ma Matar Gueye Jamra ne ko man bu ma ñëwee Jamra mun naa dindi lii wax naa ko mu ne ma noo koy dindee ma ne ko ku fi saaga nit bañ jël la indil la plainte léegi plainte buñ ko indee sa yaay la ñuy jàpp mu tëdd ko est-ce que deet nga fi saagaati nit ku fi ñëw sol loo warta sol ci média ki publier affaire bi la ñuy jàpp tëj est-ce que nit dootu na sol bu ko amaat publier ñu tëj amaat beneen yoon ma sol ñëw amaat dina ma wane lii neex a régler soo leen ma mayoon ñooñu nekk Europe ma wax leen nu ñuy def darajey lazi laa ilaaha huwa wuti nañu liggéey ba pare ñoom jikko xaj lañ yor xam nga loolu
xaj mooy baaxoo bu guddi jotee muy mbow ba fajar mais man sax man ah mun naa live di dañ maa ëpp live du ma live mos nga maa gis may live nii léeg-léeg daal mun naa toog nii foo defuma dara mais di liveal ay guddi ba fajar mel ni ku yorul jabar wala amoo soxla kuy defar bëccëg est-ce que dina yàq guddi loolu moo leen di wan nit ñi amuñu lu ñu liggéey yàq deri nit ci la ñu fas yéenee dund te ci la ñuy dee man de man du ma lijjanti paas dem ba Europe yaa ngi dégg nekk fa naan damay yàq ay der pour ñu jox ma xaalis liggéey bi na xas Europe daa bokk ak seen dëkk bu wow bi xam ne ci coono ngeen di dund coono ngeen di dee léegi foofu noonu nga dem fa te boo demee Europe sa mbokk yëpp ay yaakaar ni seen coono jeex na léegi nga dem Europe war a dindi say coonay mbokk nga leen di tegaat ay saagay ndey gisoo ñoom aadama yëpp kenn ñemewul ñëw fii dañoo nekkoon ci raasu nit dugal seen bopp ci raasu kaña Ahmed Cissé noq nañ ko fépp aadama fuñ ko noqewul dafa am soo ko noo seres du leen wan jabaram de du leen ko wan de rox moom xam nga boo ko xoolee nii teg ko comme patulam buñ solal yére zéro forme ween yi dara lépp maase pala da ngay dem am ba pare jigéen ñi si nekk di yàq der dañuy dem ba seen conscience day xaru xanaa am la jigéen conscience am day xaru am na koo doon àndal nii mu am lu mu la defaat la ko da ngay dem ba dootoo bëgg dara mais soo gisee bintu muy sëyi sax da lay mitti gisoo rox kuy sëyi rek da koy mitti ku taxawaaloo ko neex aadama nag moom boo amee comme 5 millions abonnés def na la noonu moo tax mu def jabari bastuun ji noonu 5 millions abonnés yi Fane Ndiaye am moo nakari aadama de 12 bu naan maa ngi nii 12000 personnes ñoo duggagum 12000 doomaraam ñoo nekk foofu nga naan lan 12000 doomaraam ñoo nekk foofu boo ne 50000 personnes te commencé gu ma 50000 doome xaraam ñoo nekk noonu doomi xaraam yu mag billahi non nit di live di saaga nit non noonu laa koy waxee man du ma saaga mais si ñoom bu may wax ak ñoom damay jël ci li ñu am xoola ma wax la dara nga mu leer na la kii di live nii bintu lay yàq man ma séen la muy yàq bintu wala mu lay yàq man ma ñëw bokk ci téléspectateurs yi lan la ah waaw yow moo lii jikko doomeraam la lu leer laa lay wax ñiy vie ak ñiy partagé yëpp a yem ak aadama waaw aadama moom mbaam mu sotti la te yu mu leen di wax fii yëpp day duul toog na fii ne leen maa yóbbu sama yaay màkka day duul mag jee yóbbu yaay ji màkka aadama jabar jooju mu yor néeg sax amu ko day wëndaaloog moom ci mbedd mi xam naa ne ci mbedd mi lay juree mu xoola fi muy laay fee na leen ko wan xoola ngir yàlla ak yonente bi na leen wan ni fii mooy sama kër saa bu ko wan xool diggante Allemagne ak Italie la nekk su ko ñii dee wër mu daw dugg fii ñii di wër mu daw dugg fii waxal keroog kii bi soirée bi amoon France garde corps am dañ ko dóor ba mu loxo bi xaw a kii gars yi attaqué fa mu daw laaxatu loolu buzz jar na ko ñun ni ñu amee buzz suñu buzz moo gën buzzu aadama bu nekkoon Sénégal fii du am buzz ñaari yoon lay wax ñu noq ko ci kaso bi ana sëñ Bada na laaj sëñ Bada bi doon roy aadama anamu mu nga ne la ñuy yët añ ak reer ak ndekki waxa rek ba bu rëy buy metti ba bu tuuti bu sedd gënu ko xoola ñun am nañ droit ñu ñëw ci réseaux sociaux di wax ci def mais vie privée doomu aadama man laa mënta comprendre man ba tey nan la nit di toogee nekk ci man non man du ma wax gisoo ma man du ma wax ci vie privée de ci def laay wax xanaa ma gis la ngay def dara ma ne la arrêteel nga bañ ma wut sa solution xel mu sell ba ma ne ko arrêteel mu lànk damaa indi solution mu ngi nii daw na lekk 1,5 million ñu koy wër man la doon wax doomaraam mais maa ngi sama kër doomaraam bi de këram lay yeewoo di gis sama njaboot moom kenn gisatu ko waaye yow wal xas. benn kàddu boo xamante ne dañuy faral di ko tegtal naan amul sens li nga xamante ne moom mooy wàllum sëy tey ci jàpp ni que xaw na choisir sëy non sëy dañuy wax nii rek doo ko choix yàlla moo koy choix xam nga léeg-léeg dañuy wax ni kenn talaay li nga sonne la yàlla di dimbalee quoi du dëgg mais kenn ku si nekk bu doon bëgg rek ak choix
ki nga bëgg àndoog moom chaque jour quoi tey Malick Naar loolu mu wan Amina ba Amina topp ko keneen ku nga ko fi wanoon tamit nga topp ko mais kan mooy foog ci Malick Naar ne dinañ ñëw ba sëy bi am ay enregistrement ak muy nekk ci TikTok bi di nekk ci live yi loolu kenn foogu ko woon da ngay foog ne benn waay la boo xam ne bu am personnalité tal liggéeyam waxal rek. maanaam mu nekk boo xamante ne artiste dañ koy woy bépp fu mu dem artiste day gis influenceur yi ba su ngeen gisee lépp état dañ koy dara ci ànd ak moom. waaw man xam nga day waa déedéet xam nga booba artiste waay la ak lambar ci internet bi du benn lambar yi mel ni ceebu mbootaay waaye tollu gis la soos bu nekk nga dugal fa sab loxo yor sa mburu di soos c'est que Malick li muy bàkkoo noonu am na ñu ko am ci Sénégal gii ba pare Malick amul am de xam nga luy am mooy nga am ci réew mi lu nit ñi mën a xool ñu ne yaa ko moom loolu mooy am mais fii moomu fi dara tous moomu ko fi mais sénégalais yi mel ni soq bu tuur topp ko muy gonvaleeg di kii ñoom Californie yi nga xam ne lu ñu la wax lu du sama yaay jigéen la dañuy fen xam nga influence affaire yi mu naan maa fi nekk du ma moroomu ñii ñenn ñi daw nañ Sénégal lii laa non Sénégal duñ def loolu de xoola moom moo war a xool ku ko bëgg ak ku ko bañ gis nga pikir fekk génneewul sa deret du la faj man dëgg dama la koy wax sama xarit la de dañuy wootante nii mais moom laaj ko dañuy wootante man munoon naa ko enregistré xam nga mais duma ko enregistré mais na xool ñoom Adama fi ñu téye ci moom Adama moomu lu mu fi waxul Amina Poté amul guerre naak Adama ndax Amina Poté da ngeen ko fàtte guerre bu metti non Malick Naar bu mu nee dem kay di fekk ku xam ne ñun ñii ñoo fi toogoon di guerre ak ñooñu pour jabar gi buñ fi mënee jéggi kay dem di teral naka la tudd ku bon ak di jéggi suñ ñu baax ci sa jabar ak yow mais yow sa toroxtaange dafay feeñ Malick dafa doon toroxan dafa doon Amina demandé na divorce de moom moo bañ. non xam nga tey Amina fi mu toll nekk jigéenu wérul Malick jéem a wax ak jigéen sax waru ko mais yow nga sa jabar nekk jigéenu wérul toll fa xam ne kenn toll fa am ay noon nga xam ni nga ko jëlee fii ngay woo keneen di téléphoné mel ni ku mën lépp bëgg a nekk badu mën lépp na laaj badu fu mu mujj fii doo mën lépp yàlla sant xoola keroog bi mu bëggee kut jabar di ñëw 7 millions ku nekk woo na ko est-ce que jabar di ñëw na benn kilifa rek la woo kilifa googu woo Amina mu dem ñàkku ci dara kon boobu la war a xam ni yàlla doo ngay buur lu dëgg Malick problème am mooy boo amee jabar da nga koy téye xanaa am loo àddina juróom-ñaar góor boo mën a gis si àddina soo jullee mun nga ñaan lu la neex mais ñaan bi daa xam mooy yàlla dimbali la nga am jabar ju baax billaahi wallaahi boo amee jabar ju bon di nga liggéey ba dee zéro lay doon ba pare yow sax da ngay toog sax ñiy nelaw ci oto yi nii xam nga ñuy dox ba am na ñoo xam ne ñooy mbëkk oto sax oto mbëkku leen ndax jabar yu bon wax dëgg yaa nga am jabar yoo xam ne mu ngi lay couvrir ànd ak yow booy wane or yi ak kële di lëmbal sax day génn toog ne bala fa jigéen moo daan wane or di bajantu mais góor yi yore ay or di bajantu foofu mel ne fas yu lekk dugub xam nga man yooyu laa comprendre quoi man am na yoo xam ne du ma ko def wax dëgg yàlla du ma ko def quoi na góore daal wax dëgg yàlla yii nii yu bëri góor ñi jigéen ñi bu ñuy toogul seen place tamit am na góor ñu xam ne tamit tooguñu seen place wax dëgg yàlla waaw parce que Malick bu defoon yëfi góor kenn du xamal jabaram dara banaan publier naag publier wu la maam góor a jur ba xam nga man sama jabar ak yi ñi muy waxtaanal ak ay xaritam man sama kër sax noonu laay doxee du ma lijjanti loolu su ma leen fekkee ngeen waxtaan sax damay génn ndànk abal leen boo leen paree ma ñëw dugg ndànk def yëfi góor du dëgg mais yow daje jigéen boo gis yaa nga ca biir nekk góoru mbootaay lu ne nga tat jom ci lu ne nga dugg si lu ñu waxul sax nga wax ko balaa nit a wax nga këf ko ne ko loolu dinaa ko def bëgg a remplacer yàlla da ngay seet balaa ngay ñëw ñu fi newoon te di nga demaat ñeneen ñëw te gis nga xaalis bu duggee say loxo si ay loxo la jóge dugg say loxo te day génnaat sa loxo demaat si ay loxo yow nag yaay fexe balaa muy génn si say loxo nga def ci lu baax mais pas ñuy nekk si internet bi di tas suy jàmbur yi diw cagala diw tëdd na ko diw mais loolu man laa mënta comprendre quoi mais diw tëdd na ko yow tëddewuñ la tëddewuñ sa yaay tëddewuñ sa doom mais lu sa yoon waxal rek
mais nan lañ ñooy nekkee Europe man daal li ma nakkari dëgg mooy Ahmed Cissé Kaliphone Adama boobu noonu Adama jàkkaarloo naa ak moom fii yoon Ahmed Cissé jàkkaarloo nañ ci plateau mu sëgg ba ma jóg waxut man du ma ñii nii xoola boo leen dajale woon nii woo ma loo leen bëgg rek ma def leen ko parce que man gis naa ni ñooñu bu ñu leen dajale woon nii kili leen liquité leen Sénégal jàmm lay nekk ayum Sénégal mi ngi ci ñooñu ñooy ayu Sénégal billaay wallaay Sénégal neex na amul ayu Sénégal yëpp ñooñu la ñooñu ba pare ñooñu nekkuñ nan la ñuy nekkee bitim réew yëngal fii mooy yëngal gi ñuy yëngal fii mooy dafa am ñu dëkkee réew mi ñu bëgg lu bon man mi bëgg lu baax xam nga man loolu damay xool léeg-léeg sama xol tàng jër parce que pourquoi ñoom ñuy jàpp nit ñi di leen manipuler di xas ki xoola Fatou Ndiaye bi doon sëy ñu téye ko di saaga ndeyam lu nekk ñu wax ko jëkkër ji ñu jàpp ko naan ko waaw mun naa génne kooyam mun naa mi yow kii naka la tuddati Bastoun bu doon coupe du monde la Fatou Ndiaye mooy Argentine moom mi leen gagné jigéen xoola ma wax la dara boo leen nekkoon yéen ñett jigéen ñi ci koñ bi kii bu sëyee est-ce que xamoo yaa sëy kii bu sëyee yaa sëy parce que bu ñu sëyee ba jeex am ku des ci koñ bi xanaa dina la jël mais ku sëyi nga ne lu tax mu sëy léegi daal na ñëpp lamb ba pare sëy bu ñuy def da nga leen di woo neexal leen pour ñu nekk ca sëy ba di baaxal boo leen joxul xaalis dañuy saaga ñuy sëy di leen indil jafe-jafe yàlla moo ni képp koo xam ne nii da nga xool ñuy sëy nga ciy jéem dara lu ko tas ah wax ko yonent bi nee na mi ngi mel ni may waaraate nga ne ma waxoo dëgg te ku weddi yonent safara ngay dem ay nitu safara yu bon lañ duñ ay nit yu baax a Ahmed Cissé moom moo ci gën a duul gàddu moom mi ne jàng na waroon a doon seen sëriñ yedd leen ba pare ñoom ñooñu ñëpp danoo géem fii géem bu rëy xasalante taf seeni waajur saa ku da ngay gis ku dee sax ñu sulli ji yaayam taf di saaga est-ce que ñun sénégalais yi war na noo dem di vie ñooñu ak di seetaan di partager ñooñu dañ leen a war a def benn gang sànni leen Adama moom njurit la njurit yéen njurit moo leen lëjal noonu lëjal ba pare xoola alkande bu gën a nekk ci moom mooy chaque jour mi ngi ñandu day soj baqata yi munu leen faxe ba mu dañ non xam naa jabar dina naan baqata ba sonn bu ko tiimee ba pare moom rek kaala ñi mu naan diw du kii bërki dem mu naan papa ji ne xanaa doo daanu doo lii moom bañ ko joxee jabar ba léegi ana jabar jeeg doom moom kaala de waxal rek non nañ may nit ñi jàmm quoi wax dëgg yàlla ñu kon nañ ok kon Jimbori ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi di la sant di la gërëm merci beaucoup encore une fois man tamit maa ngi leen sant di leen gërëm fii sori na trop wax dëgg yàlla te da ngeen di ñëw wax dëgg yàlla na leen yàlla defal jàmm daal li ngeen yaakaar daal yàlla bu yaakaar tas yàlla na yàlla def jàmm yàlla def wér ak wérle mucc ak muccule ñi nekk Europe ñooñu di wax yàlla nañu muuma waaw Adama ak Ahmed Cissé meen borom bopp bu tal bi yaa ngi dégg mel ni ndaalu dëmm yaa ngi dégg Kaliphone Sall te mu sew rek bëtam yi xulleeku yooyu mel ni ku wan ndox mu tàng wax dëgg yaa ak keneen ki waaw pot lampe buñ solal yére rox nga xam ni amul dara amoo fooy raay ci moom wax dëgg yàlla ak keneen kiy capp naka kiy dox di doo daan soo ko noo seres yàlla na ñu muuma si barke yonente bi ndax nit ñi am jàmm merci beaucoup Malick nag bu noppiwul yàlla na muuma waale liggéey nañ dara moom tamit la xam ni gam bi day ok merci beaucoup ciao ci teewlu bi aimer liker partager merci Amath